Babacar Fall ak Makumba Bey wax dëgg yàlla ay journalistes yu ma respecté lañu mais lii ñu def nii moom jàpp naa ne manque de professionnalisme dëgg la ndax ñoom lii ñu commencé bëgg installé xaat kan moo ko wax bu fekkente ne dafa am ku wax loolu mais bu fekkente ne benn ku ñàkk maanaam dafa am ku taxaw fee wax ko kooku loolu wax mais su ko jàppee officiel mais su ko jàppee loolu maanaam dafa am façon dafa am yoo xam ne boo ko commencé bëgg a def day mel ne ñoom dañoo bëgg commencé xaat diaboliser dañoo war a xaar ba ku nekk ci Pastef ku ñu xam génn wax ko wala kilifa ci Pastef génn wax ko bu fekkee am na ñu koy wax d'une part dëgg la sax mooy kilifa diine yi faluñu leen mais ñi ñàkk leen a fal teexut ñoom ñu wax na du ñu ànd ak kilifa diine yi ci liggéey bi dañ leen di door a fal tey lañ leen installé nañ leen muñal fii ba 1 mois 2 mois yenn détails yu ndaw yi war nañ leen koo mën a muñal ndax dañuy door a falu mais ku ñu installé tey moom falagul sax gouvernement nga bëgg a installé nga bëgg a indi ay débat yoo xam ne mais déjà RFM kon ñoom war na teel na ñoo wane fan jëm de te loolu jàpp naa ne du yoon maanaam du yoonu liggéey daal du doxalin mën nañ fi nekkal askan wi nag di wax li xew mais ñoom daa mel ne déjà xat yoon wi ñu jël mooy kon dañoo fas yéenee faire face ak état bi wala boog kon dañoo doon dellu comme nañ defoon seen diggante ak président Abdoulaye Wade te man jàpp naa loolu du liggéey bu maandu déedéet nañ ko teg ci yoon rek moo gën vraiment mais li yëpp nii man jàpp naa ne diabolisation la moom ndax loolu bu ko président Bassirou Diomaye Faye waxee wala premier ministre Ousmane Sonko wax wala keneen wax wala ku nekk ci Pastef wax ko mais bu dee lu benn boy wax wala kenn wax rek mais loolu gis-gisam la loolu du voix officielle moom lañ ci taxaw di wax en tant que rajo bu Télé RFM xam nga gis naa ñu tàmbalee wax xaat ne cumul de fonction dañ ko doon bañ te Ousmane Sonko def na ko Ousmane Sonko léegi lañ ko fal di léegi la décret bi génn pour fal ko léegi moom ñi ngi koy door a fal naka la mën a bàyyee ndombal tànk maireem mais nañ ko xaar ba ci kanam ba xam lan lay def te Ousmane Sonko man mi ma xam man kooku fal tax ko jug Ousmane Sonko moom suñ bi lu ko waaye mën a waxal acte la posé kooku moom fi ne atte ko ci wane ne moom bopp ko tax a jug loolu moom kenn wax ko Sénégalais yi fi ne nii ñu dégg ko koo dégg da neex rek Ousmane Sonko moom ku bëgg a def ci bopp Sénégalais ne bopp ko tax a jug rek moom loolu moom Sénégalais yi ñu leen njëkk a weddi su ko boppam taxoon a jug kon Bassirou Diomaye Faye du falu mais ñu ngi koy door a fal léegi lañ ko génne na décret nommé ko kay pour mu bàyyi maire bi Ousmane Sonko bi nga ko bëggoon def tête de liste ci élection législative yi daa waxoon ne bëgguma daa bañoon gars yi ñoo ko forcé mu def ko te gis ngeen li mu wax mais xaar gis nañu commencé installé ci cumul de mandat cumul de fonction mais arrête waay loolu moom vraiment dafa am yoo xam ne moom man daal nit ñi dañ jëloo si xel yi réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñii dañ leen fànn nañ leen ànd ak ñoom ñu liggéey jàppale leen mais vraiment daal li man daal leen kenn doxal mu ñëw waat ci li ma waxoon léegi na Sëriñ Muntaxa day moom taxul sax Mbàkke Bàll léegi nag àddina moom ñaari fi am dëgg wala leneen wax dëgg yàlla ñun ci la ñu gis Sénégal élection yi ni mu demee xalif généraux yi moom faluñu président Diomaye loolu nag bu ñu ko waxee mooy dañoo gisoon bu njëkkoon Sénégal ci wàllum politique gisoon nañ ne leer boo élection amee influence bi nga xam ne këru kilifa yi dañ ko am mais bii yoon gis nañ ni ñoom dañoo maandu toog seetaan bàyyeeg askan wi ñu jël seen xaatu bopp dem wote ku leen neex laa kon ñoom faluñu président Diomaye kon faluñu ko loolu dëgg la mais nag seen influence ci réew mi moom ku leen bëgg a minimiser mënoo gouverner Sénégal impossible ndax gis nga Sénégalais yi dëgg la gëm nañ maanaam bëgg nañ réew mi dox mais gëm-gëm ba léegi dafa des ci nit ñi te maanaam fi mu ne président Macky Sall bokk nañu gën a teg problème mu mënta gagné Touba mooy kaddu gu mu waxoon ak jëf yu mu tàmbali woon a jëf bi ñu door a falu bokk na lu bari lu mu ko yàqal nit ñi jaaree ko di ko bañ ba mujj nag mu laj ji ñu jaaree ko gën koo bañ man moom damaa gëm ne képp ku bëgg a gouverner Sénégal bëgg a faire face ak kilifa diine sa nguur mënta baax doo gouverner mënoo am jàmm mënoo am jàmm ndax soo ko bëggee def rek talibé yi ci boobu xaat ñoom dañ ko commencé yëg seen bopp dañ koy commencé yëg ñoom ay régulateurs sociaux lañ te man gëm naa ne ñii duñ def loolu mukk ndax ñoom ñooy gën a xam Sénégal foofu njort naa ne sax ñoom ñii ñooy gën a jox cër kilifa diine yi que yeneen état yi fi nekkoon ndax ñoom bu ñu demee bay xalaat ne kilifa diine dañ leen war a institutionnaliser jox leen seen cër jox leen seen gëdd loolu président Ousmane Sonko wax na ko kon jàpp naa ne di leen sàgganee gi ni mel loolu moom bu kenn xalaat mais nag yu bëree yoo xam ne xewoon na daan xaw a mel ne luy ngalaab réew mi ci daw doxin léeg-léegi mu mel ne daal saaru péréction lay am wala dara waaye léeg-léeg nit def loo xam ne jaaduwul daw làqatu ci kilifa diine mu làq la nga def loo xam ne waroo koo def te xam nga def nga lu tooñ nga daw làqatu ci kilifa diine mu làq la man loolu gëwuma ne ñi dañ ko nangu gëwuma ne nit dina fi def lu weng ba mu fees nga dem làqatu ci kilifa diine ñi di la bàyyi loolu nag moo dëgg am dëgg réew moom dëgg moo ko yor réew dëgg moo ko yor ay caaxaan yoru ko man gëm naa ne daay jox kilifa diine seen cër
mais nag yu bëree nag yoo xam ne léeg-léeg daf daan am nit def ko nga daw làqatu ñu rus la ndax dina ci kër dina man ragal naa ne ñoom ñi duñ def loolu moom man loolu sama gis bopp la wax ji nag bu xawee diis loolaa jàpp bu ne kilifa diine yi falu leen Pape Alé Niang wax na dëgg mais ñàkk leen a fal terewul ñoom ci réew mi lañ bokk dañ fi am kaddu am fi quwa képp ku bëgg gouverner Sénégal faaw nga ànd ak ñoom neexoog ñoom sinon doo dem te ñoom itam ñoom kilifa diine ci réew mi tamit ñoom wax yàlla ñu gëm yàlla lañ xam nga ñu bëree li ñuy taxé kilifa diine yi ñoom ci boppam ñoo xamul adduna rek wala ñàkk xam suñ borom la muy dogal ñoom kilifa diine yi yàlla leen fal ginnaaw bi leen diine fale ñoom diine moo leen teg kon moo leen def li ñu doon mais ki nekk président de la République Sénégal tamit kooku yàlla ko fal waaw ndax da ngeen a jàpp ne kilifa diine moom dafa war a nekk ci am réew di faire face ak président non kilifa diine cëram du mooy faire face ak ki yàlla maanaam moom dafa am ndombal tànk kii am ndombal tànk kon daf ko war a jox cëram mu jox ko cër loolu mooy am Sénégal mais président Macky Sall ci boppam ndax xam ngeen ne moo setal Serigne Mountakha bu dee mën naa koo wax Serigne Mountakha sax taxul ba kenn di ko setal waaye moom ci boppam moo wax ni bi ko journaliste bi laajee nag lan moo tax nga bàyyi maanaam mu bàyyi Ousmane Sonko yéen ñaar di waxtaan mu ne ko di waxtaan amul mais daa fekk ne kilifa diine yi yàgg nañ maa woo di ma ñaan kon ñoom seen cër ñu ngi ko doon def léegi nag sénégalais yi li ñu bëggoon loolu la kilifa diine di def te loolu du seen cër te buñ ko defee daanaka dañuy wàcc seen ànd mooy dañoo bëgg léegi benn xalif général génn jox ko président Macky Sall wax ak moom ci kaw wax ko lu ñu koy wax mais loolu mais moom dafa amoo ko fal yàlla ko fal mais tamit kii yàlla ko fal kilifa kenn du wàcc darajaam Serigne Saliou dégg naa ba Serigne président Abdoulaye Wade njëkkee ñëw ci moom ba toog ci suuf dana ko yàlla moo la yëkkati ko yàlla yëkkati kenn du ko wàcce nit ñi nag li ñu bëgg mooy kilifa gi dina goo xam ne li ñu bëggoon mooy kilifa gi ne génn wax ak président bi joxar bi ko dal ci kawam bu ñu gisee sax nit def ko dañuy tàmbali naan moom kii moo dëgg kii moo nangam déedéet kilifa kenn du ko yedd ci am penc da ngay naxante moom ba am la nga bëgg ndax yow mii ci nga toog ba am jàmm mënoo ñàkk ki nga xam ne moo yor réew mi ndax bu la seetaanee yu bëree doo ko man sa kaaraanga yu bëree bëri mën naa béyee defe noonu moom itam mun laa sàggane ndax bu la sàggane itam ay taalibe dañ koy mere ay taalibe dañ lay mere duñ la woteel mais nit ñi ñoo bëgg a jaxase mais réew mi li fi am man jàpp naa ne ku fi nekk ku sàggane kilifa dina amu fi ñëpp leen respecté mais nag am na yeneen façon pratique yoo xam ne itam nag yu bëree dana am ci réew mi ci bëri ragal naa tamit système bi duñu ko nangu mais bëgg a def faire face bëgg a indi genre conflit ci diggante kilifa yi mooy li andi muskila kenn ku nekk ñoom daal xaqam yaakaar naa dana ko def te man gëm naa ne seen cër nañ leen ko jox ba mu mat sëkk waaye ñoom tamit comme dañoo woote rupture bëgg a indi changement yu bëree amoon ci réew mi tam ragal naa duñu ko nangu woote lii rek mooy problème bi loolu rek la keneen ku bëgg wax leen damaa ragal da ngaa bëgg a créer débat rek ngir bëgg a jaxase loolu na jàpp naa waruñoo ñor ñun Sénégal moo ñu war a ñor pour mu defar